yéen waaw salaamaaleykum patriote yi yéen seen temps bi ngeen rey si Ndeye Fatou moom den ko mënoo bàyyi ah toog si plateau télé dëgg la sax fu moo nekk moom ña fa toog du ñàkk ñu wax ak moom en cas dof gi nga xamante ne dof naka ah ñàkk xel mi nga xamante ne ñàkk nakam xel nga dem la débat ay laa xamante ne maîtriser wu lëkk en tant que journaliste moo tax patriote bu leen sonal seen bopp si loolu ba ma jógee foofu Bart la ni demal ak yow te bu ñu andi benn problème demal nga uyu ji yaa ko fi waxoon yàlla man li mooy la karma Ousmane Sonko dafa yàgg xeex si say mbir Ousmane Sonko dafa yàgg xeex si say mbir barke alxuraan waaye yaa ngi nii tey xeex bi dinaa si wéet de maa la dégg nga naan woowu laa kenn kan laa la woo damaa xamul kan laa la woo de ñun fu mu nekk dañ focus de dañuy waajal suñu élection yi 2 mois rek moo si des voilà yow nag mu ngi noonu mu ngi nii lii bala dal woo nag mu rus ka fa ci kóol la ren ba déwén mu jigle rek del lakk jiñ waaye du yow waaye Barta xam nga si bés dina ñëw seetaan gi nga seetaan Ousmane Sonko xotti tànk tubayam si say mbir